mi de mi ngi ci yoonu tàkk te bu tàkkee conseil constitutionnel duñ ko ca génnee tribune yéen a kaay jox kàddu waa mouvement Y'en a marre ñu daal di xam le ni nag recours yëpp lañ daal di dàq te nag réew mi bu daal di suuxee ci guuta buñ ko jiñ kenn ku dul conseil constitutionnel waa mouvement Y'en a marre ne moom conseil constitutionnel da dugal na réewum Sénégal saa si tembe ci guuta goo xam ne maar day taali ci wàllu politique yéen a kaay des médias bi ne ma coow li mooy réew mi la ñu war a lakk wala conseil constitutionnel en tout cas société civile ak opposition ñoom ñëpp booloo nañu de ngir xeex conseil constitutionnel moomee nga xam ne lu njiit njaag ci liy bëgg taal réew mi moo cay njaag moom conseil constitutionnel Amsatou Sow Sidibé ne dafa doy nag ñu am conseil boo xam ne dafa politique ba bëgg taal réewum Sénégal maître Assam Dioma Ndiaye ne moo ne day conseil constitutionnel ab mit la woon ab mbir boo xam ne daanaka ñëpp ko doon moytu joxoon ko cër joxoon ko worma waaye worma gi daal dinay seey ne bër boo teg ci naaj njega si la ne la leen nit ñi ñàkkee jox worma dañoo ko teg seen bopp moom expert électoral bi ci tribune yéene kaay ne conseil constitutionnel nag moo ñëw ci réewum Sénégal écarte ay opposants def nag li tubaab mën a duppee ab coup d'état démocratique professeur Ngouda Mboup ci yéene kaay des médias bi ba tey ne Antoine Félix Diome ak conseil constitutionnel ci boppam ñoo war a génn jox sénégalais yi nag ay explication yu leer yoo xam ne mënees na cee ngooy say baani sugu ne ab fraude électorale la de te kenn defu ko ku dul conseil constitutionnel direct news ne coow li mooy da ngeen xamul sabab gi ci wàccalu élection 2022 ak tey gaa yaa ngi jiñ nag régime Macky Sall mais ñoo bëgg a nax saayal élection yi waaye coow li direct news ne ma xanaa xamuleen Macky Sall mbébétam am na ko moo di écarté nag ñaar ci adversaire am yoo xam ne bu tëddee du nelaw ñoo ko tere nelaw mu di Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany te ñoom ñëpp coalition yu ñu bokk daal di nañuy déposer recours ne coalition Macky Sall bi ci boppam moo warta bokk ci élection yi moo ne day xamoon nañu ne buñ ko defee it la ñu am ci chance ngir Benno Bokk Yaakaar ñàkk bokk ci élection yi bariwul te loolee conseil constitutionnel dëggal na leen ko ndax nag daal dina leen di football ñoom daal di jox dëgg Benno Bokk Yaakaar direct news ne Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko bu ñu neexoowul it neexoo jot na de bu ñu déggoowul it déggoo jot na de bu ñu bàyyintewul xelit bàyyinte xel mi ngi doog a jot boole seenug doole ndax Macky Sall ñoom ñaar ñoo ko tere nelaw te Macky Sall nii def na kéemtalaay kàttanam ba écarté leen ci les élections te bu ñu ko nangoo xeexewuñu mën nañoo nag ne bàyyi politique fayal laaxu Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko bu dee ni dañoo bëgg nag nguur te fas yéene amee nguur ci président Macky Sall mi faaw nag ñu boole seenug doole xool nees xeexee président Macky Sall ndax Macky mayu leen dara mi ngi ci seen kaw suba ngoon guddeeg bëccëg Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Sonko ak Yewwi Askan Wi day daal dinañ leen di tere bokk ci les élections critique yéene kaay jox kàddu ministre de la justice mu xam le ni conseil constitutionnel la mu wax du lenn lu dul droit l'info yéene kaay ne ma secrétaire général bu S2D day loolee la wax it moom Souleymane Ndiaye daal dinay xam le ni gars yi nag la leen war a saa si tembe mooy daal di respecté nag dogalu conseil constitutionnel demee élection ni leen conseil constitutionnel tëggee tribune yéene kaay ne ma gone gëm sa bopp yi de bokkun ci ñoom nag xam le nañ ci biir yéene kaay bi ne duñu dem ci élection ci nii duñ ciy dem ci naa ndax nag jot na nag ñu daal di woon président Macky Sall ne ko réew mi ci boppam yow président Macky Sall moomoo ko da nga ko bokk ak ay nit séddoo kook ay nit te war koo yore ci ngor l'observateur ne man de la ma jaaxal ca coow la mooy Yewwi Askan Wi nee nañ leen seen liste nationale majoritaire bi du bokk te muy majoritaire muy suppléant yi tête de liste bi ci boppam mooy nekk ci photo liste yi Ousmane Sonko comme mënta bokk ci l'élection suppléant yay dem kuy nekk ci photo ya critique yéene kaay ne moo taxit juge tam daal dinay xam le ni lii day daal di wane ni loi ci boppam ak droit ci réewum Sénégal moom la ñu jël boppam daal dina koy couper daal di dagg daal di dugal réew mi nag ci guuta goo xam ni maar day taali l'info yéene kaay ne ma maar day taali danger am na ci les élections ndax gaa yi Yewwi Askan Wi gaa yi Benno Bokk Yaakaar yi ak gaa yi gëm sa bopp yëpp ñi ngi wax ay discours yoo xam ni maar day taali discours taalum réew la Barthélémy Dias daal di xam ne ci yéene kaay bi ne àllarba ji day daañu door xeex boo xam ne ñetteel bi mandat nag la ñuy fas yéene soobu sax ne du fi amee Aminata Touré ne ñu ngi leen di xaar manifester goo leen def ñu def geneen Aliou Sall ne leen opposition ci boppam lan dul may muy def lu ko neex ci réew mi gëm sa bopp ne xeex bi kay faw Macky Sall xam ne opposition bépp la koy daal di séqal daañu xeex ak président Macky Sall ñun waa gëm sa bopp xamal président Macky Sall ne ko ñetteel bi mandat mënoo ko def te it ñun waa gëm sa bopp daañu campagne ngir xeex liste Benno Bokk Yaakaar bi ci élection législative bi réew mi quotidien ne àllarba ji day àllarbay xeex dëgg lay doon ci réewum Sénégal l'indépendant yéene kaay daal di may xamal ne législative yi day sooboogun ci waaye lay xeeñ ci réew mi ci boppam moo xeeñul neex yéene kaay bi daal di may xamal ne Macky Sall day daal di day armé ay militant am opposition bi takku ba mel ni naanaa doon benn say fas yéene nag xeex président Macky Sall lu toll ci juróomi téeméer ci ay gros bras yoo xam ne moom mouvance présidentielle bi day daal di leen di recruter ngir nag ñu daal di dal ci kaw opposition bi bàyyiwuñu ay arma fa l'indépendant ko wax bàyyiwuñu ay jaasi bàyyiwuñu ay paaka bàyyiwuñu ay kuur yéene kaay bi ne ma lépp loo xalaat ci ngànnaay mi ngi doxantu diggante Médina Fass Colobane ak banlieue bi ak yeneen ci quartier yoo xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru ay dëkkuwaay ci lu toll ci juróom benn fukk ak juróom benn ñu bokk ci l'opposition bi ñu daal di koy yónnee ay mercenaires ngir ñu dal seen kaw moo tax nag waaye takk deer yi lu ñu gaaw
gaaw ci sàmm askan wi waaye tam gaaw ci sàmm ko opposant yooyu day doyul source aanema waa Yewwi Askan Wi moom nee ñu autorisation ñàkk autorisation lañ ci amal faaw nag ñu jàmmaarloo ak Macky Sall le quotidien na ma waa parti socialiste yi de ñoom booba ña ngay jàmmaarloo seen biir après ñoo boo xam ne Mardi taali moo fa amoon liñ leen investirul lu bari ci liste bennoo bi la ñuy daal di naqarlu Mamadou Wane moom dafa daal di gedd ndaje ma gannaaw kàddu yu ñagas yoo xam ne séq na ko ak Aminata Mbengue Ndiaye libération yéene kaay ne ma booba monseigneur Benjamin Ndiaye day mi ngi woote askan wi ci dal woo leen nag ci teey ci bañ a nag topp élection yi ak xumbaay ak mumbaay ba dugal réew mi ci guuta goo xam ne Mardi taali monseigneur Benjamin Ndiaye dinañu delloo si xel yeeg xol yi waaye tam xam ne politique fii lañ koy fekk fi lañ koy bàyyi na dal rek l'exclusive yéene kaay ne ma dal goo gee xëyum ndaw yi ci la bokk te ci boobule programme lu toll ci juróom benn fukk ak ñaari junni yu toftal juróom ñaari téeméer fukk ak juróom ñaar ci xëy daal dinañ ko ciy taxawal ñeenti junni ak fanweer ak benn ci demande yoo xam ne jot nañ ko ci diirub ñetti fan ci pôle emploi boobee daal dinañ leen di tontu utal leen ay xëy mu di ay ndaw dugal ndaw yi nag ci xëy yoo xam ni benn bokku ceeg sa morom ña nga ca njàng meeg njàngale ma ña nga ca cadre de vie ña nga ca nettoiement ña nga ca santé ña nga ca tourisme ña nga ca sport ña nga ca environnement ña nga ca service civique ña nga ca animation socio-éducative ña nga ca sécurité ña nga ci promoville ña nga ca AGETIP ña nga ca FERA ak yeneen i bërëb tribune yéen a kaay ne ma boobu essence daal dina yokku ci réew mi ñu ne dem ak dikk bokku ci te boo moytul ca lañ jëm Dakar Times nay loo ci mën ci dégg diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo Cour suprême daal dinay setal Mamour Diallo ba mu set wecc xam le ni Ousmane Sonko amul génn preuve ca la mu wax ne Mamour Diallo dafa luubal juróom-ñeent fukk ak ñeenti milliards lu ci mënti am gaay yi yendu leen ak jàmm te di ñaan jàmm